mbokki Sénégal asalaamaaleykum njiitu réew mi tey ci ndorteelu kàddoom wax ne ci appelu Seydina Limaamu Laay Almahdi ak màggalu poroxaan gi ñu dëgmal woona gouvernement bi ñu fexe ba lépp luy organisation ak kaaraange lépp yemb ba appel beeg màggal gi doxe ni mu war a doxee waaye njiitu réew mi it jaale na ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan ci màggalu Kazu Rajab gi ci accident boobu am ca Réfane xam ngeen ni ñi ngi dëgmal kooru jullit ñi ak kooru chrétien yi njiitu réew mi wax na gouvernement bi nanu fexe ba lépp luy produit alimentaire mu yemb te yemb ci njëg gi nga xam ni moo gën a yomb ci askanu Sénégal président de la République waxtaan na it ci alal ji nga xam ni mooy jóge ci suuf si lu mel ni phosphate ak fer bi ak or bi wax ne lu ko soxal la ba tax na lii mu gis ne amul jeexital ci askan wi war nañ koo saytuwaat xool ko ba lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci suuf si askan wi yëg ko na mu ko war a yëgee ba tax na li mu bëgg mooy sax ñu taxawal benn comptoir commercial boo xam ne mooy jublu ci mbirum jaayum or bi li nga xam ne moom la suñu tëgg yi yàgg laaj nguurug Sénégal lii di mouvement nawetaan yi nag ñépp xam nañu ne bari na problème njiitu réew mi woo na ministre des sports mu waxtaan ak ñi nekk ci mouvement bi ndax ñu mën koo saytu jubbanti ko ba nawetaan bi nekk loo xam ne dina méngoog luy yar suñu gone yi waaye dina méngoo it may leen ñu mën a foo ci jàmm ci vacances yi jiitu jëwriñ yi moom ci njëlbeenu kàddoom waxtaanee na lépp luy programme ak projet yi nga xam ne ñoo war a jëmmal vision Sénégal 2050 ak lii ñu tuddee master plan bi te mu jëm ci diggante 2025 ak 2034 loolu tax na ba ñi nga xam ni ñoom ñooy ay ndawam ci biir primature ñi ngi wéyal liggéey bi te balaa yàgg dinañu génne projet yooyu yépp ak programme yi jébbal ko Sénégalais yi njiitu jëwriñ yi waxtaane na it sunu diggante ak réew yi nga xam ni ñi ngi féete fële ca Proche ak Moyen-Orient mooy réew yu mel ni Arabie Saoudite Qatar Émirats Arabes Unis ak réew yi des ci Asie ngir ñu yaatal sunu diggante ak réew yooyu loolu li ko waral mooy bu nu yaatalee diggante bi mooy gën a jur njariñ ci suñu réew njiitu jëwriñ yi waxtaane na it ci lii ñuy tuddee archive nationale xam ngeen ni lu am solo la ndax loolu mooy tax ba document yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ñu am fuñ ko denc ba ëllëg buñ ko soxlaa mën caa yegg looloo tax njiitu jëwriñ yi bëgg a taxawal li ñuy tuddee la maison des archives nationales loolu ci tënk mooy li ñu leen indiloon tey ci conseil des ministres bi noo ngi leen di gërëm di leen sant te di leen ñaanal jàmm